asalaamaaleykum yéen mbokki internet yi waaw tey vidéo bi dama bëggoon waxtaan ak yéen ci Windows 10 mu nekk système d'exploitation bi nga xam ne nii moom la Microsoft mujj créé ñu di ko wax Windows 10 léegi nag pour ñi nga xam ne nii peut-être ñi ngi koy soog a am wala utilisation bi xaw na am ay changement par rapport ak boo ko comparé ak Windows 7 loolu moo taxoon ma ne woon naa jël benn vidéo def ko ci pour ñi nga xam ne daal peut-être am nañ ci ay jafe-jafe pour utiliser ko daal pour commencer ko utiliser léegi nag dañuy dem ci Windows 10 bi mi ngi nii moom laa installé nii ci machine bi mi ngi nii Windows 10 moo nekk nii léegi ñu dem xool composants yi nga xam ne ñoo nekk ci Windows 10. voilà comme ni ngeen ko gisee nii ma bind ci présentation bi nii les composants de Windows 10 en premier lieu dañuy dem ci li ñu wooyee bureau ñu xool bureau mooy lan quoi. loolu moom amul différence par rapport ak boo comparé ak Windows 7 waaw bureau bi moom mooy lii quoi comme ni ngeen gis nii lii lépp mooy bureau bi lii mooy bureau bi léegi ñu dem ci kii bi ci topp li ñu woowee barre tâche. barre tâche moom moo nekk nii ci suuf nii lii ngeen gis nii mooy barre tâche ci barre tâche bi am na ay application yoo xam ne nii dañ leen ci par exemple dañ leen ci bàyyi par défaut nga xam ne maanaam ñoom dañoo ñëwaale ak barre tâche bi su la neexee mën nga ko dindi par exemple boo defee nii boo defee clic droit rek bu la neexee fi ñu bind détaché de la barre tâche boo ko defee programme bi day jógee ci barre tâche bi mais dama leen di conseillé ngeen bàyyi ko fi parce que programme yi da ngeen koy soxla lu ci ëpp loolu moo waral ñu koy bàyyi ci barre tâche bi léegi soo ñëwee ci barre tâche bi am na fii par exemple batterie kii bi batterie. Par exemple bu dee comme ordinateur bi mooy ordinateur portable et puis ak connexion réseau bi moo nekk fii lii mooy volume bi yëpp ay information la ak heure bi nga xam ne nii moom moo nekk ci ordinateur bi ak jour bi yooyu yëpp ci barre tâche bi la loolu je pense que amul différence par rapport ak Windows 7 léegi tamit ñu ñëwaat fii pour dem ci fii ñu bind kii bouton de démarrage bi tamit am na forme bi am na changement mais léegi nañ ci dem xool fii ci Windows 7 Windows 10 bi di xool ba xam buñ ci cliquer léegi boo cliquer ci démarrage bi gis nga fii li nga daan am ci Windows 7 day am différence tuuti parce que fii boo xoolee pour ñi nga xam ne doon utiliser Windows li ñuy wax Windows 8 nga xam ne moom après Windows 8 après nga xam ne après Windows 8 Windows 10 moo ñëw bu ngeen xoolee lii nii ay pour kii la pour ñi nga xam ne seen écran tactile la par exemple bu nekkee da nga yor ordinateur boo xam ne nii wala même am na téléphone yoo xam ne dañuy ñëwaale ak Windows 8 xuma ak Windows 8 écran tactile yi mën nga ñëw rek laal sa loxo jar nga utiliser souris quoi loolu léegi fii boo xoolee boo cliquer ci bouton démarrage bi fii application yi en premier lieu moom lay signaler marche arrêt fii moom boo bëggee arrêter machine bi boo bëggee par exemple fay machine bi fii mooy paramètre yi fii moom mën naa wax ne moo remplacé li nga daan gis ci Windows 7 mu nekk panneau de configuration fii ngay dem pour mën a gis fichier yi nga xam ne nii ñoo nekk ci sa ordinateur loolu daal ci tënk daal moom mën naa wax ne maanaam moo ci ëpp solo pour bu ngeen démarrer léegi ñu ñëw ci ñu ñëwaat fii ci présentation bi am na lu ñuy wax lu bees loo xam ne nii loolu moom amuloon ci Windows 7 lu bees la loo xam ne nii Windows 10 ci la ko Microsoft créé ñu di ko wax Cortana léegi suñ ko bëggee xam da ngeen ñëw fii Cortana mooy lii Cortana mooy fii recherche bi nekk lii nii recherche bi nekk bu nga xam boo ci cliquer nii gis nga nii moom la lay indi lii gis nga nii mu ne la nous ne pouvons pas nous connecter pour une recherche sur le web toutefois vous pouvez waaw lii mooy Cortana daal léegi Cortana bii nii daf lay permettre par exemple boo bëggee def recherche comme ni nga defee recherche ci Google mais il faut nga am connexion internet loolu moo tax mu bind fi assurer que vous êtes connecté sur internet mais malheureusement man machine bi ma yor nii instant bi connecté wu ma ko ci internet mais su ngeen bëggee utiliser Cortana pour def ay recherche comme ni nga koy defee ci Google il faut ngeen am connexion internet Cortana moom daf lay permettre nga mën a rechercher fichiers yi nekk ci machine bi lépp loo xam ne mi ngi ci machine bi daal mën nga ko rechercher en plus de ça nag mën nga rechercher tamit loo xam ne nii ci internet bi la nekk mais à condition nga am connexion internet léegi Cortana bi en même temps tamit mën nga ci par exemple
am na calendrier fii nii mais lii tamit day soxla connexion internet gis nga ni calendrier bi nii pour par exemple boo amee ay rendez-vous nga mën ko cee enregistré fii kii la paramètre coordonnée bi la gis nga ni coordonnée n'est pas prise en charge dans la région et la langue que vous avez sélectionné voilà yii yëpp ay kii la mais coordonnée bi moom nekkul ne loo xam ne lu mënta ñàkk la daal bu la neexee tamit mën nga utiliser ordinateur bi sans coordonnée bi mais coordonnée bi ñoom dañ ko créé Microsoft da ko créé pour gën la yombal sa utilisation pour ni nga utiliser Windows 10 daal loolu ma wax ne maanaam mooy li nga xam ne lu gën a bees daal ci Windows 10 nga xam ne maanaam amul woon ci yeneen système d'exploitation yi nga xam ne ñoo fi jaaroon léegi application moom ñëpp xam nañu application mooy lan application mooy programme yi boo xoolee moo nekkaat fii nii boo cliquer fii ci bouton démarrage bi application yi moo nekk nii toutes les applications voilà léegi boo ci cliquer rek boo cliquer toutes les applications yi mën nañu génn waaye laa su la neexee nga recherché ko wala nga dem ci am na beneen méthode bi nga ko mën demee par exemple boo cliquer fii dem ci paramètre loolu mooy par exemple boo bëggee dem ci comme ni nga daan defee ci Windows 7 boo bëggee dem ci panneau de configuration léegi fii da ngay dem fi ñu bind système léegi boo demee ci système nga bind fi ñu bind application et fonctionnalité voilà léegi fii nii fi la programme yëpp nekk programme yi nga xam moo installé wu ci machine bi léegi programme boo installé day ñëw fii programme boo ci bëgg a désinstallé tamit da ngay ñëw fii rek nga cliquer ci programme bi nga bëgg cliquer désinstallé comme ni nga ko doon defee ci ni mu tudd ci Windows 7 voilà loolu daal moom lu bees la ci léegi am na leneen tamit lu bees loo xam ne nii bëggoon naa ko yokk mooy Internet Explorer amatul ci Windows 10 maanaam léegi lu ñuy wax Edge moo ci nekk navigateur bu ñuy wax Edge gis nga ni moo nekk nii comme genre Internet Explorer mais Internet Explorer Edge la léegi li tax génnul nii rek mooy li ma leen wax rek dama amul connexion internet quoi mais navigateur bi moom d'après samay gëstu moom gis naa ne moom navigateur bu ñoom presque dañ ko perfectionné ba mel ne genre Google Chrome daal moom nga vraiment gis naa ne navigateur bu efficace la par rapport ak Internet Explorer nga xam ne moom ñu bari danoon kaas ne utilisation dafa xawoon a jafe maanaam non seulement jafe mais dafa amul woon efficacité daal Internet Explorer mais bii moom vraiment Microsoft dafa nekk bi liggéey bu mucc ayib boo xam ne nii mën naa concurrencer yeneen navigateurs yi fi nekk yu mel ne Firefox ak Google Chrome en même temps tamit am na lu bees ñu créé lu ñuy wax web store kii tamit il faut nga am connexion internet web store moo nekk nii mooy icône bi nga gis nii li tax ñëwul bi moo ci cliqué dafa moom connexion internet moo tax mais boo ci cliqué moom am na programme yoo xam ne comme genre Play Store la daal ay programme la yoo xam ne ni Microsoft daf ci def nga xam ne boo ko soxlaa rek da ngay dem automatiquement fii man ko télécharger en toute sécurité daal parce que xam nga télécharger ay programme ci internet bi dafa xaw a risqué mais loolu moo tax Microsoft créé li ñuy wax web store nga xam ne nii moom boo fa demee rek store genre comme Play Store la boo yoree boo yoroon sa téléphone Android noonu la mel fii ci Windows 10 bi nga xam ne mën nga fa dem télécharger programme yi nga xam ne moo nekk foofu daal nga xam ne doo ci am benn jafe-jafe ci tënk daal loolu laa ne woon naa ko indi ci vidéo bi nii pour expliquer leen ne Windows 10 bi moins loolu moo ci bees et puis utilisation bi tamit comme ni ma ko waxee daanaka jëfewut comme ni ma leen ko wane noonu ngay demee bouton démarrage bi daanaka mooy point de départ lépp loo ci bëgg loo soxla ci machine bi nga xam ne boo fa demee rek da nga mën a dem ci application yi waaye laa nga dem ci boo bëggee arrêter machine bi wala nga dem ci paramètres yi pour boo bëggee désinstaller application wala nga bëgg a configurer benn application ci machine bi yu demee noonu daal loolu laa ne woon naa ko indi comme taxaw seetlu ci système d'exploitation bi ñuy wax naan Windows 10 di leen jaajëfal yi ñëpp baax na wasalaam